may dama ko war a xam nag. may dama ko war a xam. ba uuf la. ba uuf la. téye la. téye la. doy loola. doy loola. wóolu la. sama ñaq nag. sama ñaq nag mooy ñeenti junni yi. mooy ñeenti junni yi. maa ko ci noonu laa ko defoon daal. noonu la ko defoon. waaw mu doon lu gaaw mu doon lu gaaw. lu sotti. loo xam ne dana yomb te du jafe ndax yàlla mooy yombal mbir ci barkeb sëñ Touba te dina ko yombal incha allah. waaw ba tey day sëñ bi xam nga ca ndànd li yaa tegoon xeeru liggéey boobee booba itam yàllaa ma tim yaa fa joxe woon ñeenti junni ku santaani joxe fa xew ci bis ba dara ba nga ko joxee sëñ bàyyee ca doole dara nu dem ba mu daataa mat weer ba ci ma ba raase ma téléphoné la danga maa wax ni ma yéen da ngeen a xamul sëñ Ngagne de waaye boo woote woon jumaay foofu day yegg barke borom tool li nga wax ba ma la lii bu soobee dana leen bett di ngeen gis ko ci joxe ciment yu bari di ngeen gis ko ci gis yoon yu bari barke sëñ Ngagne te dara du ko dindi sëñ Sidi mi nag la àndal doomu sëñ Soye boobu sëñ Xaadim mi doomu sëñ Daam Dar Salaam sëñ Daam Jenn moom sëñ Mbacke Jenn ñoo ànd ak man sëñ Sidi mii di sama rakk itam ne dañ ci joxe ñaari tonnes jeex na kon li ma sama wax léegi nag loolu mooy yoonu murid képp ku man lim man boo ko andee dees na ko ci defal man mii nga xam ne maay jëwriñ ji li ma mën a waat ci yàlla sëñ Ngagne rek ma yitteel xam naa ko waaw bu ma sañoon itam fu sëñ Ngagne nekk na mu toppi woon Cheikh Issa ku ñëw da nga koy ñee waaye doo ñee daram loolu ku dem daan def de incha ku dem daan da nga xam loolu wajadu ma amilu haadiran ëllëg di ko fekk mu nekk lu teew sa kanam ma ñëw ak lu mën a doon rek sëñ bi wax nga bàyyi sëñ si waay